ci baas bi yëpp sunu yaay yi sunu papa yi sunu tante yi yëpp di siyaar ñëpp bu ñu jëlee ñëw di teg ko sunu waajur bu góor bii di Baye Ansar moom day yóbbaale ñëpp ñu koy siyaar di ko jox wàccuwaayam di siyaar ak Baye ak soxnaam ak waa kër soxnaam yëpp bu ñu jëlee nuyoo soxla yi teg ko sunu waajur bu jigéen rek ci loxoom rek. waaw jërëjëf jëwriñ kaddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek xëy na lu jóge ci xol rek ci xol lay dugaat sëñ Xaadim moom booy wax ay mbiram jàpp naa ne doo fi jóg waaw kon dañuy profité waale rek bala noo dugal ki nga xam ne mooy Souleymane ndax Aliou Karam yi dañ bëggoon a jox ndax mu ngi war dem jàngi fi bu sori moom it waaye mbokki taalibe ñoom it dañoo jóge fi bu sori wax dëgg yàlla bu nga xam yoon bi nu mu xaw a xatee ñu bëgg leen a kii rek ñoom ñu mun a kii ñu jàll ci leneen dañoo joxoon fii nag benn liste boo xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci biir jotaay bi ñu bëggoon cee lim daanaka ñi nga xam ne ñoo accès ci ñun fii ñi nga xam ne dañ leen a darajal ci bis bi mu mel ni Papa Daouda Thiam nga xam ne moom teew na mu ngi nii ak ki nga xam ne mooy Ibou Sagna moom it teew na ak ki nga xam ne mooy Pape Moussa ak ki nga xam ne mooy Serigne Baye Sall
taxawaay nee na ndax ndaw ñi am ngeen chance boo xam ne ñoom ñii day amuñu ko woon ne chance bi ngeen am mooy am koo xam ne da ngeen a maase ak moom ci saa mu mën leen a teg ci yoon ba ngeen mën a nekk ci yoon bu baax ñoom day amuñu ko woon nee na chance boobu de ku ko am waroo ko boole ci jàllal muy Serigne Saliou bi waaw nee na kat li mu bëgg a wax daanaka daa bari lool waaye xolam a fees ba mënul wax lu bari waaye li mu ci dugg la wax daal mooy Mbàkke si ñam sa bii nee na sant na bu baax kontaan na ci bu baax waaw nee na it mu lay bëgg bu baax a baax nee mu ngi lay gën a dégg njaboot gi ak dëkkandoo yi nee nga xam ne njaboot gi ñëpp say njaboot lañu gis na sa taxawaay ak sa jàpp yi nga jàpp njaboot gi ñun ñëpp jaar ci boos ak lumbeeg ba ci Adja ba ci moom ak soxna si gis na sa taxawaay lépp kon nee na xol bee fees rek moo tax ni bëgg a wax mënu koo kii bu baax waaye daal sant na baax Mbàkke baax waaw sëñ Ibou Sagna nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mu ngi sant sëriñ bu baax a baax nee na di sant képp ku toog ci jotaay bi rek waaye nee na day beral ak cat sëriñ Amsado nee na mi nga xam ne daanaka ñoom ñaar ñoo màggandoo fii nee na daaw ñu mayoon ko fi daayira mu daal di wax ni lii kat neex na ba bu dellusee rek nan ko defaat nee mu sàkku ci sëriñ bi sëñ Ibou Sagna nee na mu ngi sàkku ci sëriñ bi Mbàkke nga ñaanal leen ba bisu bu dellusee ne lépp loo xamante ne def nañ ko ren benn bu déwénee ñu def ko ñaar sëñ Ibou nee na Mbàkke Balla ñu ngi lay déggaat seen bopp di sàkkuwaat baax sa ñaan nee na nag mu ngi ànd ak magam di Serigne Daouda Thiam ak Serigne Saliou bi nga xam ne rakam la ak Serigne Moussa Faye bi nga xam ne xaritam la ndax ñoom ñaar ñoo màggaloo fii ci gox bi waaw sëñ Ibou Sagna nee na mu ngi sant dëkkandoo yi ak doomam yi nga xam ne mooy ñoom Ndofène ñoom Adja ak ñoom Boos ñoom ñëpp di seen yar ak seen teggin ak cër gi ñu ko jox ak noonu toppee sëriñ bi lépp bëgg na baax kon daanaka kàddu yooyu moom waroon na jiitu kon Mbàkke Balla bu kiwee rek ñu jokk li ngay defar dama daaja am na feexile ni ngay defar dama daaja am na feexile Sëriñ Saliou ni ngay defar dama daaja am na feexile Sëriñ Saliou Mbàkke lan xamante donga daa mooy yalwaani doola añ te yow sa njël daa sax dàkk ci say daal Sëriñ Saliou daa bokkul Sëriñ Saliou Mbàkke yow nii nga mel daa yombul gar mi nga ci wàllu ndey ak wàllu baay Sëriñ Saliou Mbàkke yow noo Alaaji Xaadim Mbàkke mooy sa baay Sëriñ Saliou Mbàkke man nii ma mel yaa tax ma mel nii yaa ma defoon si neex def ma moytu yàlla Sëriñ Saliou ay Sëriñ Saliou ku ma sopp Sëriñ Saliou Mbàkke bi wax ni ñu màggal doom noonu kéemaan Sëriñ Saliou yaay boobu jamono nuñ defaan Mbàkke yow de yaa ngi dimbale Saliou ilaahi bil munaajaati
وأبدا وخنايتي وناياتي صلى علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي والأولياء حصيلتي فاقت خسائد الكرام ولي تقود أبدا خير المنام هديتي موجدة كل من كان مناشا وهذا هو المنير مع التواجه النسالة هي بلا إله إلا الله yàlla ñëpp am jàmm ñoo ngi ñaan ci kàttu Sëñ Saliou Mbacké yàlla na ko dund lool yàlla na ko dund yàlla Sëñ Tuubaa fiq sow fan lépp yoone loo yéene liggéeyal Alaaji Xaadim Mbacké boom daal man naan Sëñ Mamoor Jaara boobu saw yàlla na nga àggal sa yéene ak sa sago tan ànd koog yow fekk daa mujj te nii nu mel yaa ngi ko def yaa ñu def fonctionnaire ñu fayee ko xaalis nga def ñuy tudd kat yàlla di am xaalis. njabootu Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassir mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba suñu borom dolli ko kattan dolli ko fi yàggal may ko ak wér ak njabootu borom Touba gi yëpp noonu tim la ñu siyaare suñu bunt ci Serigne bi Cheikh Mamadou Moustapha Bassir mi nga xam ne tey moo fi Alaaji Xaadim Mbacké suñu borom dolli ko fi yàggal may ko ak wér ak njabootu Alaaji Xaadim Mbacké gi yëpp di jël nuyoo beeg siyaar teg ko ci loxo Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo fi borom saam toog fi toogaay borom Touba toog fi toogaay Alaaji Xaadim toog fi toogaay Alaaji Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké Mbacké nu ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal yàlla suñu borom dolli la kattan dolli ak wér dolli tawfeex ba yéene ji nga am ci liggéey Serigne Touba bi suñu borom kattanal nga defee ko noo ko bëggee te ànd koog sago nu ànd koog yow barke borom Touba barke xasida yi barke sa maam Sëñ Mor Diarra di siyaare mbokki jaare bi yëpp rawatina ñi nga xam ne ñooy waajuru was jàmm joxe doom yomb na yomb ndax daa sax ci xol waaye ndokk ba nga ko joxee ki nga ko xam ne mat na la doon muy kilifa Serigne Saliou dafa am cër ndax damay faral di wax ne kàddu Serigne Khadim dafay dugg sama nopp lool dama ciy bàyyi xel lu bare te amul bindeef mu taxaw ci kaw suuf may wax sama teew bakkan ci lu la neex déedéet lépp lu may wax rek dafa am fu ma ko teg fi ma ko teg mooy moom mii di Serigne Saliou dafa doon mu wuy juróom muy Cheikh Khadim radiyallahu taala anhu Cheikh Khadim doon jàmbaar joo xam ne foo ko natt rek weesu na man nag Serigne Khadim dama naan lu mbindeef mu fi ñëw rek dëkk Mbacké sant Mbacké ñu naan diw mooy wuy juróom déedéet man dama naan Alaaji Xaadim Mbacké ayatu min ayatillahi foofu laa dëkkale Serigne Khadim maanaam kéemtaan la loo xam ne ci kéemtaan yàlla suñu borom yi la foofu la Alaaji Xaadim Mbacké nekkoon kan mooy seen wujur Alaaji Xaadim doy na sëkk loolu rek buñ ci yemoon rek guddi gi doyoon na waaye moom mi li tax ma am sañ-sañ ci moom di ko wax damaa dégg ci kàddu buy juróom muy Cheikh Khadim mu am ak cofeel bu jóge ko ci xolam mu am ñu ko doon waxtaane jëm ci jëmm ji moo tax fu mu nekk rek dinaa ko fekk boo déggee ma jiite sama wax ne du ma neexal kenn du ma topp kenn ci dara wala may wax lu neex nit déedéet Serigne Khadim la doy na exemple léegi dama maa ngi koy waxtaane soxna Daba mii ma ne ko yàlla dafa am lu ma bindee ni ma bindee mooy damaa ñëw Serigne Khadim ba pare damaa jommi pare dootuma jommeti weesu naa fu mooy jommi ku dund ak Alaaji Xaadim te xam Alaaji Xaadim ah doy na ak jommi nag wax dëgg yàlla kooku dafa nekkoon ci baynal fardi wa sunna Alaaji Xaadim doonoon koo xam ne dafa jëloon ndaw ñi taf ci boppam di am ñu leen di dimbalee nag ci yar ci teggi ci ak taal bi foofu la Serigne Khadim nekkoon kon moom mii tey bu dëkkee ci gox bi tàggat ndaw ñi ba ñu mën a dund lii tawfeex fii de man li ma fi gis yàlla kese laa fi gis barki Seexul Xaadim bi ma toogee fee ci baa bi léegi nii xaw naa am man damay am fu may nekk léeg-léeg ma xaw a kii waaye loolu lépp damay xam ne sëriñ bi la rek waaw dama fi jàngal lu bëri
muy yàlla kese fu ma dem rek damay am lu may jàng su ma fa gisul yàlla rek damay joxe gerte damay teel a wëññeeku waaye dama toog rek gis yàlla kese ak dal gi ak yar gi ak salwisi bi ndax loolu dafa bokkoon ci dundu Alaaji Xaadim dafa bëggoon nit ku dal dafa bëggoon nit ku bëgg boppam dafa bëggoon nit ku fonk boppam bëgg lu baax te loolu gis nañ ko fii maa ngi leen di seedeel ne nit bu joxul cër du am cër boo ci am daa doon xere waaye nag nit joxe cër bi mu joxe cër nag moo tax moromi baayam yeeg moromi yaayam ñëpp dagg seen yitte fekk si ko tey ci bis bi waaye nag ndokk bi nga xam ne yow mii di way juróom mate ko sëkk déglu woo laajte woo yaa ngi nekk ci la nga war a nekk rek bàyyee boos ci am sëriñ waaye ku mat sëriñ nga ko bàyyee nag muy sëriñ Saliou bi la ma waxoon léegi bàyyi na far di wasu ne ni moom foofu la nekk di defar ndaw ñi di leen xiir ci jaamu yàlla di leen xamal nag kan muy sëriñ Tuubaa ak taalibe bi mu war a mën a def jëf ba am sëriñ Tuubaa ci loolu rek laa ko xam dëkk naa moom Mermoz fu mu nekk rek fekk naa ko kon dolliwaay boobu wuy juróom waxoon ko ci jëmmam moom lay royatal di ko topp ba tey ji may wax ak yow fu ma jaaxle rek dama koy woo téléphone ak lu ma mos a jaaxal dinaa ne ko kat téléphone ne ko ah Mbacke dama lay peese de Serigne Khadim moo doon ma daleen ma natt ba xam ci ma doon loolu nag yow laa koy jox yow laa koy jox de waaye lépp lu ma ko mos a wax balaa mat une minute faju na kon loolu la ma Alaaji Khadim déyoon danoon ma Saliou mii de dama am ci moom yaakaar tey damaa bëgg ngeen ñaanalal ma Saliou Alaaji Khadim moo ma ko wax ànd naag Baye Moussa Ka Abdou Latif moo doon dawal oto bi bu juru sëñ Bass Abdou Khadar moo wàccoon liggéey bu jigéen ñu demoon doon ko jaade Serigne Khadim di waxtaan ci biir oto bi ba tudd jëmm ji ak ngërmande ak cofeel bu mu ko am kon Serigne Saliou yal na la yàlla defal tawfiq guddal sa fan lool doon la jàmm doon la salaam ak képp ku la ko yéen loolu rek lañ lay ñaanal Mbàkke sa fan bu guddee rek muy tawfiq kon yal na ko yàlla def bi jaay yonent yàlla Muhammad barkeb sa maam Serigne Mor Soxna Jaara jëwriñ maa ngi lay seedeel ne Boss Thiam ku baax la ku am taaliba la ku bëgg Serigne Saliou la yemut ak Serigne Saliou kenn nag nit bu yaroo lu ne mën na ko yor sëñ Sidi Moxtaar nee na nit bu yaroo lu ne mën na ko yor bu yarul nag du yor dara boo amul teggin doo tekki dara waaye ndokk nag bi nga xam ne suñu borom Serigne na ko loolu yëpp ku yarul la ku bëgg Serigne Saliou la ku fas yéene liggéeyal Serigne Touba Baye Fall la loolu maa ngi la koy seedal te xam naa ne sax li may wax ni yaa ma ko gën a xam waaye lu mu baax bi danaa la man jël sama xol bii li ci nekk ak baax ma nekk lu ko tey sa toogaay bi xañ na nag dañoo doog a gisee waaye Boss Thiam daal sëriñ bi ku baax la yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla wattu ba yéene ji nga am nag ci moom diggante moog sëriñ yal na yàlla def lu kawe seen jot ci loolu ba mu làq ngir màndi sëriñ bi am na ko mën na ko yal na ko yàlla def bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam baaxu Cheikh Khadim radiyallahu taala anhu barkeb sëñ Mor Diarra nu ngi lay siyaar baax na yaram nu ngi lay siyaar baax ak kontaan te dong lañ fi gis maam loolu laa doon dund di dund laa ilaha illallah di ko sikar di dem fu nekk di sikar laa ilaha illallah waaye keroog ba ma sëriñ Khadim soxla damaa dagg sama yitt yëpp bàyyi lépp fekk ci sëriñ kenn du ma xool yërëm déedéet te lu ma bëgg mu am lu ma bëgg suñu borom defal ma kooku muy Cheikh Khadim toppee yombul de boo yàggam du dox de doo ko rek xaar ko wallahi la nga si am naa tawfiq de xamal naa ko sama bopp de am naa tawfiq bu wér dama xamal ko sama bopp léeg-léeg dinaa dugg ci loo xam damay xam ne lii sëriñ bi la waaye du sama jëm damay xam ne sëriñ bi la du sama jëm wallahi la nga si sëñ Khadim defar na man ku mu defar rek bu ñu nee jàkk da nga xam ne am nga defar ak sëñ loolu la ñu sëriñ bi dimbalee ma ànd ak moom di ko liggéeyal ba keroog ma may woo di ma gërëm bi ma woowee def na ma Khadim man a Mbàkke mun ma xamul lu may wax sa wuy jur soxna Mariama yaa ngi may tàggu rek nga may dem saal waaye cofeet gi nga am ci moom topp ma moo waral tey jii lépp lu am rek sëñ Tuubaa la ko defal Khadim man a Mbàkke mu ne bis ni ki tey sëñ Tuubaa gërëm na la sëñ Mor Diarra gërëm na la xamal dinaa la fay ba àdduna xam na fay naa la sëñ Khadim ma ko wax barke borom Tuubaa billahi wala si laa ilaha illallah moo tax ñëw ma kenn du ma topp kenn nag barke Sëriñ Tuubaa
billaahi wallaahi wa taala kon maam Saliou nu ngi sant yàlla bu baax nu ngi sant yàlla bu baax yal na yàlla sàmm yal na yàlla guddal saw fan. la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Baam Njaga la ilaha illallah la ilaha illallah ci Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ci Yàlla la ilaha illallah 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 ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall jaraw lakk maam Cheikh kàcce ngalaama Alaaji Khadim Mbacké borom daal ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di ñaanal xalifatul am di taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér di ko ñaanal mboolem njabootuk Serigne Touba gi noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda ak mboolem seexi Serigne Touba yi ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Isma di xalifa Mamour Diarra waaye di ko ñaanal Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké di xalifa Alaaji Khadim Mbacké di wàcc jotaay bi di siyaare njabootuk Serigne Touba gi teew ci sunu biir di ci jiital Serigne Moussa Mbacké ibnu Alaaji Khadim di ko siyaare bu baax a baax te di ko sant te di ko ñaanal
suñ borom defal ko fan wu gudd defal ko ak wér te kàttanal ko mook sëriñ Issa Mbàkke xëy na nekkul ci jotaay bi waaye day mel ni bis bi dafa dëppoo ak bis bi nga xam ne ci lañ gane woon jamono ñu leen ci siyaare waaye di leen ñaanal suñ borom mu defal leen fan wu gudd ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim liggéeyal ko seen maam suñ borom defal leen ko ci barkeb sëñ Touba di siyaare bu baax sëriñ Moussa Mbacke mu sëñ Omar di ko ñaanal moom it tawféexu sëriñ Touba ak wér ak kàttan di siyaare bu baax sëriñ Khadim Touré di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati léegi jëmee ko ci sëriñ Khadim Mbacke ak kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci sunu jëm moom lu mu wax ci sëriñ bi rek noonu la ndax mook sëriñ bi mosuñoo tàqali ko jamono bu nekk moo daan nekk ak sëriñ bi te ku sëriñ Xaadim defar jomb nga di waxee bakkan comme lu mu wax rek ci sëriñ bi la ko jëlee kon yàlla na ko suñu borom kàttanal moom it te yàggal ko dama koy wax ne ko yéen da ngeen am ndimbal ci sëriñ Xaadim ndax sëriñ bi muy dem seen mbég la yóbbaale ndax sëriñ bi dafa doonoon ku dëgg koo xam ni boo amee nomba rek doo mën a jaxasoo ak moom ndax bëri nañu jaar ci moom def ak moom ay at yu bëri waaye yàlla dogalul ñu jariñu ci moom ndax ni mu doon doxee moo tax ku sellul doo jaxasoo ak moom waaye yéen da ngeen a yóbbaale mbégum sëriñ bi moo tax ngeen am tawféex waaye di siyaar bu baax nag ci bis bii sëriñ Amsata Thiam nii nga xam ni bis bii tey bu ko suñ borom dogalee mu am nii ci moom la ko suñ borom jaarale mel na ni junj na ko léegi muy wax ne njaboot gi sunug njaboot lañ ndax dañoo bokk lépp waaye moom de da leen di soññ ci sëriñ bi te di leen ci dimbali ndax bis bii daaw biñ koy def daayira la woon muy daayira dimanche ñu indil ko waaye biñ ko defee ba noppi mbégte gu mu ci am moo tax mu ñëw ci man ne ma dama ci sàkku ndigal ngir bu lii ñu def ko at mu nekk ñu koy def ma jox ko ci ndigal mu ñu tàmbali ko ren kon ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba mu nekk wàññi bu tàmbalee ci benn waaye jëm ci junni yu bari ci barkeb Serigne Touba suñ borom dogalit bis bi barkeel te ànd ak tawféex ndax bis bi dafa am solo lool ci ñu koy woote ci lu mel nii ndax bari na ndaw yi fi daja tey di tudd yàlla ak di fàttali ko sëriñ bi ak di xeñtu ak bëggam bu dul woon jotaay bi mën naa am mu fekk leen ci leneen kon jotaay bi lu am solo la ñu koy woote ci bis yu mel nii ndax sëriñ Touba bi muy ñëw jamono ñëwul woon jamono ngir indi fi lu bees waaye dafa ñëw fekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon te mu bëgg a ràq mu ñëw ngir yeesalaat ko loolu indi woon sëñ Touba jamono sëñ Touba indiwul dara lu yees sëñ Touba indiwul julli gu yees indiwul salaatu ala nabi nu ñu koy defee ci nu yees indiwul koor gu yees indiwul kaamil bu yees waaye sëñ Touba dafa ñëw ngir yeesalaat li fi yonent bi indi woon moo tax mu wax ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatuhu xara wa inni ahmad nee na man sëñ Touba damaa ñëw ngir yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindut ci loxoom waaye sëñ Touba dafa ñëw ne damaa ñëw ngir fay boru bind googu nga xam ne moom la yonent bi waroon a def moo tax mu wax ne yamini alayha daynu xattin sama loxo ndeyjoor dafa am boru tagg boo xamante ni da ko war a fay mooy la yonent bi bindut man sëñ Touba maa ko war a bind man Xaadim Rasul kon sëñ Touba dafa ñëw ngir fay bor kon lépp yeesal la kon day mel ni bis bi itam yeesal la ci liggéey boobu nga xam ne moom la sëñ Touba doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare bu baax a baax sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga dendal te ñu lay gunge ci bis bi di sëriñ Moussa Faye di sunu wël réew yàgg moom it ñu yàgg jëflante yàgg na lool waaye ni ñu ko xamee lañ ko xamee mu doon ku baax koo xamante ni ab murit la yàlla na gën a sax ci barkeb sëñ Touba di siyaare bu baax a baax sëriñ Daouda moom itam di ko jox wàccuwaayam bu baax moom it moo fi nekk waaye uuf njaboot gi te taxawu leen bu baax yàlla na ko suñu borom dëgëral te kàttanal ko di siyaare bu baax sëriñ Ibou Sagna moom miin nañ ko bu baax ci keppaaru Cheikh Anta muy Cheikh Dieng ñu yàgg ànd di liggéey ci liggéey bii nga xam ne ci lañ nekk
ànd koog sunu yaay daara ji di soxna Daba Sall di ñaan suñu borom li ñuy yóotu ak di ko bëgg yàlla leen ko suñu borom defal di siyaare bu baax seen wëllëre bi Serigne Saliou la yaakaar naa ñu ngi lay siyaare bu baax yow it di la jox sa wàccuwaay di siyaare mbokku taalibe yëpp nag ak jëwriñ yëpp ak mboolem tuddkatu yàlla yii fi nekk ak ñi fi jot a jaar bàyyi wuñu kenn di ñaan képp ku fi teew rek yàlla na suñu borom faj say aajo ci barkeb Cheikhul Khadim di sant yàlla bu baax nag nañu santaat bu baax te góorgóorlu ni ma ko waxee léegi bis bi bisu sant yàlla la waaye li ëpp ci li fi daja ay ndaw lañ boo doonee ndaw nag soobu ci lu baax da ngay góorgóorlu te xam ne seytaane yow la soxla dëgmal yàlla lu jafe la saa boo jugee ne da ngay dëgmal yàlla seytaane taxaw ni la du fi amee waaye yow yaay fexe ba la nga bëgg am ndax jamono ñaar rek a fi nekk ki nga xam ne yàlla da koo jubal te dootu dëng ñooñu mooy ñi nga xam ne suñ borom da leen a teg ci ihdina siraatal mustaqim suñ borom da leen a teg ci yoonu siraatal mustaqim te duñ jàdd ak ki nga xam ne suñ borom dafa seytaane dafa noppi ci moom ndax dafa texee di ba xam na ni moom sawara mooy këram waaye ki leen ñetteel nag mooy ñun mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a baax yàlla bëgg ñu baax te seytaane bëggul ñu baax ñooñu nag jamono bu nekk seytaane moom mooy seen liggéey kon nag góorgóorlu bu baax moo ñu war fexe gën a yaru gën a defal yar bi yar nag mooy ak taalibe ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon rek jamono ngi ñëw xam-xam bi dana yaatu lool waaye ay teggin mooy réer te jamono jooju nag ci lañ toll ndax da ngay gis ndaw loo xam ne mën naa wét ci néegam taalub téléphone am gis mag mu ko mat bàyyi mbaa mu ko gën foofu ci yàlla muy wax ci moom naka sulul noonu waaye daa xamut la ko ca mën a fekk Muhiddin al-Arabi dafa waxoon ne gaa yu baax yi góor yàlla yi nee na seen der yi yaram yi ay tooke la képp kuy wax naka sulul noonu day mel ne da ngaa tiim tooke di ko lekk waaye fi mu ne loolu dafa bëri ci jamono te loolu yëpp ñàkk teggin rek moo koy waral sëriñ Mbay Jaxate dafa waxoon ne ab yar ni mu amee solo ci doomu aadama mu ne ab yar la day fi rawe nit ab yar la day fi sute nit ab yar la day fi gëne nit ne du alal ak rëy yi yax bëri alal taxut a gën kenn rëyub yax Mbàkke laa sant ak Fall laa sant ak noo mën a sant te nekkoo ci lu baax yàgg ñëpp a yam sant du dara yàlla lenn rek lay xool ci jaam bi mooy ndax tënku nga ci li sëriñ bi bëgg ndax tënku nga ci li yàlla bëgg kon loolu mooy li am solo kon dafa wax ne ab yar la dee fi rawe nit ab yar la dee fi sute nit ne du alal ak rëy yax daan ne juddoo ki jur matu la ndamoo ragal yàlla mata damoo te ki ko am du ko ndamoo ngir dootu gis baaxam nga sax nee na juddoo ki jur matu la ndamoo ragal yàlla mata damoo waaye ku am ragal yàlla doo ko ndamoo mukk doo gis mukk ragal yàlla taxaw naan maa ragal yàlla déedéet ku ko amul rek moo koy wax waaye ku ko am ku ne du ko wax moo tax mu ne ragal yàlla mata ndamoo ne ku ko am du ko ndamoo ne dootu gis baaxam nga tax daan na yar mooy tax ñu yëkkati nit teg ko ci kaw waaye ñàkk yaree tax ñu wàccee nit ca kaw teg ko ci suuf di ko caw kon ab yar rek moo am solo kon nañu gën a góorgóorluwaat ci yar waaye góorgóorlu ci jaamu yàlla xam ni doon ndaw tere wuta jaamu yàlla sëriñ Xaadim Mbàkke daf daan wax ne dama bëgg a sànni benn doj dem ci ñaari rab mooy dama bëgg ngeen yor doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëf ak ci bëgg lu baax ak ci nangoo liggéey waaye dama bëgg ngeen yore doxinu sëñ Mbàkke bu sa cig jaamu yàlla kon moom digg na ni mu bëgg taalibe bi mel wax na ni mu bëgg murit bi mel kon foo mën a nekk fonkal liggéey bi lool waaye saa bu jaamu yàlla jotee demal nga defi ko te xam ni moo tax suñu borom wàcce na fi yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma kon nag nañu ci góorgóorlu bu baax xam ni daal li may baaxoo digle jamono ju nekk moom laa leen di digal temps bi xat na te sikarkat yaa ngi toog te kenn ku nekk war a barkeelu waaye li ñu mën a yaatal ci bis bi bëri na lool li ñu mën a yaatal ci guddi gi bëri na lool waaye li may digle jamono bu nekk rek moom laa leen di wax mooy kenn ku ci ne foo mën a nekk jàppal ni yaa fay sagub sëriñ bi nangoo la liggéey bu la kenn dàq liggéey nangoo la jaamu yàlla bu la kenn dàq jaamu yàlla nangoo la jëfe ndigal di bàyyi tere bu la ko kenn dàq nangoo la fonk say wajur te bu la ko kenn dàq lii boo ko defee foo mën a nekk nga sori sëriñ bi nga jege sëriñ bi jàppal ni yaa ngi ci ndigalam waaye loo ko jege-jege boo nekkul ci jàppal nekkoo ci dara maam Cheikh Ibrahima Fall nag daana wax ne yu baax yi baax na lool waaye fexe ba bàyyi yu bon yi da koo gën ndax nit ki bu dee def saa wu jëfee lu baax wala bu di ko defu safaan ca wet ga day mel ne lam defoon lépp da koy tànk di tuur
te léeg-léeg nga gis koo xam ne bu ñëwee ci jotaay yii doonu bàyyi fa laxasaayu bu boo ko gisee di ko yéem ndax melokaanam bu subaa bu leneen wootee boo demee fekk ko fa da nga yaakaar ni foofa la bokk loolu nag mooy muzabzabina bayna zalika la ilaha ulaay wala ilaha ulaay bu ëllëgee kenn du am fu mu lay atte ndax doo bokk fii doo bokk fële ndax bu teyee nga mel nii bu subaa nga mel nale kon nag Serigne Touba mi ñu gëm dañuy wax ne Serigne Touba ci xol leneen da caa xajut ku fab leneen def ko ca yàq nga sa xol kon Serigne Touba boo ko xasee dugal sa xol leneen waru caa dugg kon leneen lu nekk sunu xol nañ ko dindi te jox sunu xol Serigne Touba te xam ni moo ci war a nekk Serigne Touba nag xol bu mu nekk ak sell la cay nekk jaamu yàlla cay nekk dëggoo cay nekk baaxa cay nekk nangoo liggéeyee cay nekk kon nañu góorgóorlu ba loola ñu saxal ko ci sunu jëmm ndaw ñi nag laay waxal ñu xam ni Serigne bi ci lii la yare woon mag ñëpp kenn ku ci nekk ba nga ñëw da ngaa fees dell waaye ba nga ñëwee Serigne bi dalaa duy ba nga rembet Serigne Modou Diaw Paxa sultaanul arifin bi muy ñëw ci Serigne Touba booba fekk na mu tudd sultaanul fekk na mu tudd malikum nu xaat wa luxawiyu nee na képp koo xam ni dégg nga naxu ak loxa sëñ Modou Diaw Paxa nee na man maay sa kilifa kon booba mel na ni dañ na ak réer te jàng na